بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. waaye waaw góor bi encouragement yeeg yëpp ñun ñii de jàppee nañ ko waaw góoru midi kon lu ñu baax doyul lu ñu góorgóorlu doyul lu ñu yokk doyul yàlla nañu yàlla may rek ñu yegg bi jaa sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. fa lillahi alhamdu tafsir yaa ngi woon ci rañaan gi nga wax ñu ci lu yéeme yonent bi jàkkaarloo na ak boromam toog na yàlla toog wax nañ ko bii passé yàllaa ngi recevoir woon Moussa ca tuuru Sina naan ko faxla'na alayka innaka bil wadi al muqaddasi tuwa yaa ngi ci place bu tedd yaa ngi ci place bu sell man yàlla maay wax ak yow Moussa di dégg Moussa di wax yàlla di dégg waaye musul gis jëmm yàlla waaye Seydina Muhammad toog boromam toog muy xool boromam bu mu jeex yàlla di ko xool bu mu jeex yàlla di wax Muhammad di dégg Muhammad di wax yàlla di dégg summa dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna bis boobu daal fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba alfuadu ma raa afatumaruuna ala ma yara ba yonent bi nuyu na yàlla yàlla fay na ko ñi fekkee ñëpp wax ci liñ ciy wax yonent bi jóge fa nag dellusiwaat jiitewaat gaa ñi fajar kon kooku di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def voyage boobu di voyage nocturne boobu muy visite officielle jaar Jérusalem yàlla dekkal ruux yonent yëpp ñëpp ñëw toog mu nuyoo leen ndax 25 prophètes la serré la main 124 000 prophètes la yàlla bind jël leen passé leen examen di jaarale leen laboratoire 313 yi ñoo admis ñu jël 313 yi jaarale waat leen laboratoire 25 yi ñoo admis alquran tudd na leen boo ubbee fala budda min shakwa ila allahi kurbati foofu Seydil Hadj Malick tudd na leen boo demee ubbi sindi di yàllaahu Serigne Touba Mame Khadim Rasoul tudd na leen fa lillahi alhamdu ñooñu la seereel mais la bay ñett discours muy Adama Ibrahima ak Seydina Muhammad cérémonie bi tas mu jàkkaarloog boromam kon loolu nga ñu indil am na solo ci rañaan gi kon nag tafsir Abdourahmane ñu bëgg ñu yeggale xissa boobu. baarakallahu Chérif yal na yàlla fay la. fa tabaarakallahu sa muqaddima macha allah am na solo. jërëjëf. waaye mbokki jullit yi yéen ñii seetaan ñu ngi leen tegloo woon seen baaraam ci rañaan gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay leçon yu ñuy tiire ci lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def. leçon bi ci ëpp solo bi ñu war a tiire ci rañaan gi. mooy li ko may wax nañu leen ko mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa dem Taif lu nañu teg ko fa. waaye bi mu ñëwee mu daal di baale googu mu baale ci yoon wi bi ko yàlla xamalee ni man ngaa fayu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko igfir li qawmi innahum la yaalamuuna yàlla baalal ñii ndax ñii samay nit lañu samay mbokk lañu sama néegu ndey la bu dul loolu it même bu fekkente ni gëmuñu ma ëllëg mën nañoo jur doom ju ma gëm kon nag jéggal leen ñibbi këram di faj ay góomam sallallahu alayhi wa sallam ndax la mu fa daj yépp suñu boroom nag looloo ko kontaan loo ndax moom du jóg ci kontaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye événement bii lii moo ko kontaan loo boo demee ci rahiqul maxtuum dañ ni loolu mooy sababu gàddaay loolu mooy sababu rañaan gi nabi tëdd nekk Ummu Hani gis nga ni ko maam Seydi Hadji Malick waxe jox na la ban date la boobu nabee ngi am 52 ans wax na la it ni la néegu Ummu Hani fa la xewe ci chara bi wax na la ni la le 27 la am nañu wax ni ci weeru gàmmu la muy weer wi ñuy gàmmu di rabiul awal am nañu wax loolu waaye maam Seydi Hadji Malick nee na la li gën a siiw waqiila fi rajabin nee na la am nañu wax ni ci ndey ji koor la mooy rajab waaye nag lu ci mënti am mooy date bi moom du changé weer wi la changé mais date bi changé wul mooy 27 guddik 27 ci weeru rajab ci la am nga ni ko Maodo wax nga ma weeru gàmmu wax nga ma weeru rajab mais ban weer laay jàpp mu ni li nga xam ni moom la ñuy jëfe ci àdduna bi yépp guddi yi ñu toll ñi ci ëpp weeru rajab moom la ñu jàpp moo tax mu ni la fii dalika al amalu aana salaamu ala al muxtaari dil qidami al aana boobu léegi la kon li ñu jàpp mooy 27 ci weeru rajab moom ngay dégg waa kër Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala di wax këzu rajab këzu mook zëkkin benn la këzu 27 la zëkkin 27 la bii dañoo jiital 20 bi bii ñu jiital 7 bi rek léegi ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag xam nga bi muy dem am na lu ko yóbbu bi muy dem am na moyen de transport bu ko yóbbu sa maam Seydi Hadji Malick ni alal buraaqi sara fi l muntaha lahumu jaa al xilaafu faraji julla kutbihimi sa maam Seydi Hadji Malick nee na bu ñu la laajee ban moyen de transport la jël bu doon tey da nga naan am na Jakarta
am na oto am na fas am na avion am na hélicoptère am na nangam ak nangam yu mën a yóbbu nit wala nit ki dox bu ñu la nee diw demoon na Kédougou jóge na Thiès dem na Kédougou ci benn guddi bi dellu siwaat ci guddi gi di nga laaj lan la jël mam Seydi Hadji Malick bi ñu ko laajee lan la jël dañu alal buraaqi sara bi muy dem buraax la jël buraax nag dañu ni gaaw gi mu gaaw moo waral ñu tudde ko buraax dafa jóge ci baraqa bii firi melax na moo tax ñu jëlee ko ñu tudde ko buraax aji melax ji waaye buraax bari na lu ci boroom xam-xam yi wax nii la mel dafa yore taxawaayu fas la yor booy laaj dañu la naan berkelle la gën a nuróol noppi mbaam la waaye lu mën a am daal mooy buraax daal téere yi nee nañu gaawaayam toll na ci fu xelu buraax nekk rek bëtu buraax a nga fa bëtu buraax it fu mu dal fu ne tànk ba fekk ko fa kon loolu gaaw na waaye leçon bi ngay tiire mooy yonent bi gannaaw bi mu baalee ci la am loolu mais buraax it dem gi mu jël yonent bi ndax boo demee àjjana dañu wax ni 124000 buraax moo fa ne benn yonent bu yàlla bind bu ne bind na benn buraax teg 124000 buraax yi nag bi ñu yëgee ni yonentu mujj jamono bi war naa ñëw seet si boroomam te buy ñëw buraax la wala jël ñoom ñëpp dañuy cëppi ku ne di wane sa doole pour bëgg a jël yonent bi wane ni maa ngi ci forme ndekete loolu ñorul yàlla bëggul koy cëppi di wane doole mu am benn buraax boo xam ne mu nga tëdd 123000 buraax 999 ñoom ñëpp a ngay cëppi mu am ci benn boo xam ne mu nga tëdd jibril di wër buraax yi bu mu ràmba rek bàyyi la fa ñëw ci bi tëdd ni ko yow looy tëdd mu ni ko man dama dégg ni yonent mujj jamono bi dafa war a ñëw seeti boroomam te bu dee ñëw buraax lay jël buraax yépp mu fekk leen ci forme man jamono jii nag nekkuma ci forme ma tëdd rek di ko jooy mu ni ko ñàkk forme bi lu la ko yóbbe mu ni ko ba ma déggee yonent boobu dama am ci moom cofeel nam ma ko bëgg koo gis ba talatumaa lekk talatumaa naan looloo tax amatuma forme suñu boroom ni jibril buraax boobu pikiir ko tayaabee toppatoo ko léegi mooy jëli sayyiduna muhammad ndax bul fàtte ni man tawaadaa lillahi rafaahu llaahu kon wàcc googu buraax bi wàcce boppam nga jëlit ni comme bàyyi ma ndax buraax bàyyi ma la comme bàyyi ma mooy wàcce boppam am boobu succès rawati nit ku wàcce boppam ñu jël buraax boobu moo def voyage bi mam Seydi Hadji Malick nag nee na buraax fan la yem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na wuute am na ñu ni buraax Màkka la jóge ba Jérusalem am na ñu ni buraax day daw day naaw bi mu ñëwee ba Jérusalem dañu ko yeew yonent bi jiite yonent yooyu nga wax ñu julli ba pare bi ñu jullee ba pare buraax la jëlaat dem am ñu ni buraax bi foofu la yem leneen la suñu borom subhanahu wa taala indi mu yóbbu yonent bi ci kaw waaye li gën a siiw daal mooy buraax moo ko yóbbu ca kaw léegi nabi dem na tukki booy tukki nag am na koy romb baa koy dajeel foofa nabee leen romb bi aadamin marra isa yusufin wa xanuuqin summa haruna moussa wal abirrahimi première asamaan sa maam Seydi Hadji Malick nee na bankal sa baaraam maam aadama la nabi romb am na ku mu àndal kan la àndal rafiquhu ruuxu mu ngi ànd ak ku ñuy wax jibril moom la nabi àndal moo koy wan yoon bi mooy guide bi festiftayi ëli samal bi baana wastabsharu min qaadimin qadimi asamaan suñu romb su ne fëgg nañu buntu ba jibril lay fëgg ba ka ca asamaan ba tijji ni ko koo àndal mu ni ki ma àndal nag mooy sang bi ngeen di wër yéen ñëpp seen chef sayyidul awwalina wal axirin laa àndal koo ka tijji ndokkeel yonent bi akolaat ko mu dem ñu ne Laaji Malick ndax xam nga asamaan bu ne kan la fa fekk mu ni waaw bi aadamin marra première asamaan yonent yàlla aadama la fa romb Isa mu romb ko deuxième asamaan yonent yàlla yuusufa mu romb ko troisième asamaan yonent yàlla Idrissa mu romb ko quatrième asamaan yonent yàlla Haaruna yonent yàlla Idrissa mu romb ko juróomeelu asamaan yonent yàlla Haaruna mu romb ko juróomeelu asamaan la romb Haaruna juróom benneel mu romb fa Muusa juróom ñaareelu asamaan mu romb fa al abirrahim muy yonent yàlla Ibrahima ñooñu la romb bi mu ñëwee ba ci yonent yàlla Muusa nag Muusa ni ko ndax dem nga ba ñëw mu ni ko dem naa ba giseeg borom bi ba wàññeeku ndax am nga charité mu ni ko borom bi jox na ma charité bu ma yóbbul sama xeet lan la mu ni ko jox na ma juróom fukki julli par jour bis bu jot sama xeet war na ñoo julli 50 julli ci jour bi mooy charité bi mu ni ko lu ñu leen di fay mu ni ko julli goo julli dinañ la fay fukki tiyaaba bu ko defee di nga am juróom fukki tiyaaba ci bis bi Musaa ni ko sa xeet wi mënuñu loolu du ñu am jot dañu tàyyeel ba pare dañu wéradi demal yàlla wàññi ko nabi delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala yàlla wàññi fukk nabi di wàññi ku ñëwaat ba ci Musaa loo dese mu ni ko wàññil na ma fukk ma dese 40
Moussa ni ko dellul duñu ko julli de nabi dellu négocier ak borom bi wàññi 10 mu dese 30 mu ñëwaat ba ci Moussa loo dese 30 Moussa ni ko duñu ko julli bari na demal ñu wàññi ko nabi dellu ñu wàññi 10 mu des 20 mu ñëwaat ba ci Moussa ni ko 20 laa dese Moussa ni ko dellul ëpp na mu dem yàlla wàññi 10 mu des 10 nabi ñëwaat ba ci Moussa yonent yàlla Moussa ni ko loo dese mu ni 10 Moussa ni ko dellul ëpp na ba tey nabi dellu yàlla wàññi juróom nabi ñëwaat ba ci Moussa ni ko loo dese mu ni juróom mu ni ko demal ëpp na juróomi julli ëpp na ci saw xeet nabi ni ko rus naa yàlla jox ma juróom fukk di ma ko wàññil ba mu des juróom may dellu naan ko wàññi ko suñu boroom ci waxin nga dégg ma ni ko allo nabi ci portable am allo sallallahu alayhi wasallam ni ko labbayka ya rabbi mu ni ko juróomi julli yooyu la Moussa wax nga ñëw wàññi ko nga am kersa ba waral ñëwoo pour ma wàññi ko yóbbul juróom yi boo demee nañ ko julli waaye li ma leen doon fay ci juróom fukki julli laa leen di fay kon kenn du yonent yàlla Muhammad moo tax juróomi julli yi dañoo wàññi liggéey bi mais salaire bi wàññeekuwul juróom fukki julli liggéey bi la ñu wàññi mu des juróomi julli mais salaire bi wàññeekuwul moo tax ku julli juróomi julli ci journée bi dañu lay fay tiyaabay ku julli juróom fukki julli nabi ñëw léegi ñëw na ak juróomi julli yi ak si na Màkka fajar mu dajeeg Abu Jëlin ni ko yow foo demoon mu ni ko Jérusalem laa demoon mais yow ñun ñoo tëddandoo bi ngay tàggoo di tëddi ñoo nekk kon benn guddi bi nan nga fiy demee Jérusalem ñëw lii nag ëpp na da woowi Aboubacar di saboote yonent bi ni ko kaay sa waa ji dof na Aboubacar ni ko lu xew mu ni ko nee na Jérusalem la dem ci guddi gi ñëw boobu waxagu ko dem na ci kaw de Jérusalem la dem ñëw Aboubacar ni ko billahi lazi la ilaha illa huwa bu ma yonent bii ni woon ba mu àggee Jérusalem yéeg naa samaani juróom-ñaarit kon ma gëm ko nabi ni ko hakatal amru ya Ababakrin dem naa asamaani juróom-ñaar ba ñëw moo tax suñu borom subhanahu wa taala ni wallazi jaa bi sidqi nabi mii di dëgg wa saddaqa ak Babacar mi dëggal dëgg ulaayika humul muttaquuna ñoo ragal yàlla ci loolu la Aboubacar texee ci loolu la Abu Jëlin alko léegi nabee ngi Màkka mu ngi Màkka gaa yaa ngi koy saboote nabee ngi Màkka di woote 1 an la ci teg mooy wa jiima ashrata aman fii Quraysh sawa munaadiyan qawmahu wal qawmu fil harami nabee ngi woote rek ci diine ba mu am 13 ans Makkatal Mukarrama kenn wuyu ko samaam ñu ne ko demal Medinatul Munawwara nga woote Medina Chérif samaama nga jëm Medinatul Munawwara bismillah kon alhamdulillahi rabbil alamin tafsir Abdourahmane dafa am loo cay déggee Aboubacar ko njëkk a gëm bi mu demee rañaan yi ñu war koo saboté Aboubacar a gëm nee na waxuma sax Jérusalem waaye bu demoon ba asamaanu juróom-ñaar bu dee moo ko wax rek dëgg la yonent bi ne ko dëgg dem daa ba gisee ak borom bi subhanahu wa taala mu gëm ko waaye dafa am loo xamante ni il faut que ñu dellu si waat ci ñun Sénégal cofeel ngir yàlla yonent bi nee na lan tadxulul jannata xatta tuuminu waaye walan tuuminu xatta tahabbu du ngeen mën a dugg aljanna mukk fi ak gëmu leen waaye seen ngëm duñu ko mën a nangu mukk fi ak bëggantewu leen gis nga cofeel ngir yàlla xam nga lu tax mu am solo gëj a gise du ko yàq tukki gu yàgg du ko yàq tëraayu feebar gu yàgg du ko yàq dee du ko yàq yàlla ne ñu bëggante te yàlla tax àjjana mooy seen dëkkuwaay billaahi ñi bëggante ngir taar bu ñu màggetee bàyyante ñi bëggante ngir alal bu alal ga jeexee ñu bàyyante ñi bëggante woon sax ngir politique bi alternance amee bàyyante nañu waaye cofeel ngir yàlla gise chaque jour defaru ko gëj a gise yàqu ko ñi bëggante te yàlla tax àjjana mooy seen dëkkuwaay foofu nag yonent bi war a gàddaay yi xoolal yonent bi kan la àndal Aboubacar Saddiq xaritam ba àddandoom ba ñu dem ba ci yoon bi Babacar ne ko bu ñu continuer yàgg noon yi dinañ ñu dab nañu dugg ci xuntu mi muy grotte bi ñu làqatu bu gaañu rombee ñu change de direction rasulullah ne ko bismillah mu ne ko taxawal xuntu yu mel nii day am élément dangereux day am gaynde mbaa segg mbaa jaan bàyyil ma dugg man Babacar luy gaañ-gaaj ba luy rey ma rasulullah xaar ko Aboubacar dugg lépp loo xamante ni bu ko nit gisee war a tiit wala ragal Aboubacar làqal na ko 10 ans après benn bis tàkkusaanu Medinatu Munawwar yonent yàlla Muhammad a ngi sol mbub mu weex teg ci manteau bu ñuul kaala gu ñuul tëdd soonu boole leeraayam ak leeraayu jant tàkkusaan bi wax naa ko fi daaw moo dàqoon ci lu yàlla bind
Tafsir sa waa ji 2 mètres pile la doon def ndeysaan waaye ku mu mës a taxawal moo lay sut mbagg Ndeysaan. ndax tampon nubuwa gi nekkoon diggante ñaari mbagg yi mbagg bu dul mbaggam amul woon droit ti mbaggam bu toogee ci jotaay da ngay gis mbagg yi day set wecc jotaay bi moom ngay dégg sama am Seydi El Hadj Malick naan fa innahu waa jooju jilsu laala mooy borom jëmm ju kawe ji looloo indi tur njool makka yaa leen gën moom la sëñ Bamba naan huwa akmalul wara rasulullahi moo gënoon mat ci mbindeef yi mu ne ndax tampon nubuwa gi nekkoon diggante ñaari mbagg yi karaw yi ba ci ndigg li ñuul kuk pourtant Tafsir da daan watu ndel ba mu set waaye balaa semaine karaw yegg si waat ci digg li ndax lépp lu naat mu ngi naate ci daraje rasulillahi kon yonent bay naataange xonkul woon coy ñuulul woon kukk boo ko ne jàkk da ngay yaakaar ne dañu wal wurus bu mokk xëpp ko ci jëbi noonu li jëbi me laxee lex yi lerax yéen ya fees dell ki karaw ñuul kukk bët yi rëy la cay weex ni tal la cay ñuul ni kukk siiña weex tal secret yàlla ba ne tey ubbeeku loosu gudd nomba paati tas taar la gu yàlla defoon ci jëmmam moo tax ma ne leen fii taar téeméer la 90 yi yonent bi la ko yàlla jox 9 yi la jox yonent yàlla yusufa benn bi la tasaare nit ñëpp ñu séddoo ko moo tax kenn ñaawul ku nekk ka la dàq la ñaawal rasulullah ne ñokket jóg toog ne Babacar mu ne ko labbayka takkusaanu Medinatu Munawwara mu ne ko yaa ngi fàttaliku bis sàngam ci heure nangam am na fukki at suñu jon yàlla tey ni ma jiitoo woon ci xuntu mi gorot bi làqal ma lépp lu ma ragaloon teeru ma mu ne ko waaw mu ne ko noonu laa lay jiitoo bàmmeel làqal la lépp loo ragal teeru la moo war a rasulullah njëkk génn àdduna Aboubacar bi mu génnee àdduna Babacar a toog ci xilaafa gi 2 ans bi mu tolloo ci sukuraat dafa ne man Babacar su ma deewee ba ngeen sang ma jullee ma yóbbu leen ma ba ci xabru yonent bi ne leen xarit fekk si na moromam bu bunt yi ubbeekoo ngeen suul ma fa am naa ci droit bu ubbeekuwul nag ngeen yóbbu ma fi ngeen di yóbbu ñëpp muy Baqiya Almeri ca Medina mu génn àddina ñu sang ko jullee ko yóbbu ko ba ci xabru yonent bi ñu ne xarit fekk si na moromam bunt yi ñoo ne tëll ubbeeku bàmmeel bi ne feteen xotteeku ñu dégg baat bu bàyyi ko ci biir bàmmeel bi naan dammal habibu ilal habibi daf leen soppe ci morom ma boo bëggee jàmm am moo war a Rasulullah ak Babacar bokk benn tëraay bàmmeel waaye loolu mbokk yi cofeel la ngir yàlla yàlla nañu yàlla sàmmal loolu bi jaay Rasulullah Tafsir Abdourahmane sallallahu alayhi wa sallam bay defe naa ni maam Seydi Hadji Malick am na lu mu wax ci loolu mu ngay wax li waral génn gi gàddaay gi dem Medinatul Munawwara Seydi Hadji Malick wax na kompaloo ba ñu kompaloo rasulillahi ngir war a jël ba kanam ngir iñaane ko maam Seydi Hadji Malick ni mbay lan ala qurayshun bi daarin nadwati ijtamau xawfa rasuli wa najdiyun bi xizbihim najdiyun bi xizbihim sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan Tafsir foog gaa yi delloo si cofeel mawlana ala qurayshun fokk ñu delloo si cofeel ñu bëggante te yàlla tax parce que cofeel bu sincère moo bareetul cofeel bu sincère du doon intérêt dafa tumuranke ànd te yàlla tax dafa tumuranke ci jamono xam nga ñaar ñu soppante te yàlla rek tax bokk nañ ci ñi nga xam ne ëllëg bu naaj wi tàngee yàllaa leen di dugal ci estaratan ba bu ko yëg yonent bi wax na ko rajulaani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi ci sabaatu déggal sa maam Seydi Hadji Malick مذكور الله إتماما لذل سلي يا إلهي waaye xanaa mënu leen loolu waay xanaa mënu leen loolu waaye def leen ni loxoy waay ñagay mu jawar moo di seen baaxuma yamukuru waaye mbay waxaat ko nga ne ñu koy bëgg a war defal ni waaye bu guuro ñagay bëgg a war moo di seen baax zaaka doon mu njëkk a firi moo ne taxul way mi damm de mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun ñoom ña ngay bëgg a war moo di seen baaxu maam bukurullah itmaaman lis te def leen ni xaalala das tabit yen moo na di génnal makka xaalala das tabit yen moo na di génnal makka xaalala das tabit soppa yoon nañu def leen waaye wax leen loolu waay das ku sopp yoon nañu joogal màggal yoon nan bi xaal
xale bi dinañu yëkkati de ku ci taxaw sa taxawaay yowmal xiyaam yàlla bu mu yàgg jibril na bul fanaan Makka خيرة الكرماء فراشك والأعضاء فيه من بارك الله على قريش بدار الندوة اجتمعوا لكو ورال اجتمعوا غيرلان من خوف الرسول وقريش دونغا فدي من ونجدي بحزبهم واجمع الكل للاطفاء نيغي بغا ديف ايرور ndax ما علموا بان ذلك نور الله في القدم قريش نبي مكه شريف كوم نين كو واخه الله صلى الله عليه وسلم عندك ابو بكر مكه خدنا ci mom lol ndax bul fatani ci samedi bi passé netali nga mbokk yi setan genn aduna Khadija ak genn aduna ak Abu Talib mo waral Makka metti ci mom amna benen teranga te bu say teranga yokko say non yokku teranga bi mu amaat moy rañan gi mo waral non yi nak meunatuñ ko muñ gën dañoo metti nabe ngi Makka dem ba yàgg sahabaam ñi ko gëm meunatuñoo dékku nabi di leen yabal ñuy dem kenn par kenn ñaar par ñaar moy wahajara sahbu irsalan ñoom ñooñu di muhajiruna sallallahu alayhi wasallam def na leen li ñuy wax fusionné na leen day jël ñaar ñu nekk kenn lay jël sallallahu alayhi wasallam ni diw yow diw laa la booleel diw laa la booleel diw laa la booleel créé na ay xarit mooy muaxaatul ma al idami ndeysaan ñuy génn kenn rek moo ci génnul ci làqatu mooy Omar ibnul Xattaab moom dafa bàyyi ba digg ba cëg gaa yi toog ci penc mi muy ci kaaba gi mu dem gàddoo jaaseem yore fitam wékk ci beneen côté bi dawal fasam ba tiim leen ni leen yéen waa Màkka yéen a ngi nii sama gaa yépp ñu ngi daw ndax coono bu ngeen leen teg ku ci bëgg sa jabar téej la baa nga bëgg sa doom doon jirim topp ma Màkka laa jógee Medinatul Munawwara laa jëm yonent bee ñu jox ndigal moo tax may dem ku bëgg sa jabar ténj la baa sa doom doon jirim topp man Omar ibnul Xattaab mennum moom moo ci def loolu ku dul moom ne la nga def nabee des nag Makkatal Mukarrama sallallahu alayhi wasallam des Makkatal Mukarrama mook Abubakrin Siddiq nabi Jibril ñëw ci moom la Alaaji Malik ni li waral bi Jibril di ñëw mooy alaa dama ni Xuraysun famille boobu ñuy wax Xuraysu te ñu dëkke Makka ijtamau dajaloo nañu bi daari nadwati ci seen këruk assemblée gi ñoom ñépp daje nañu lu waral ñu daje xawfar rasuli ngir ragal idhaari umuri rasul dañoo ragal feejuk mbirum yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu ragal mu jëm kaw ñu daje ngir war a liquider sayyidina Muhammad Alaaji Malik ñoom doo nga fare mu ni déedéet wa najdiyun am na góor gu déguisé wu comme góor gu dëkk Najd dëkk la boo xam ne soriwul Màkka ñëw na taxaw ci buntu bi déguisé wu déguisement waa Najd taxaw ci buntu bi di yëngu fukk ak ñett a nekk ci biir ci assemblée bi kenn ku ne benn famille moom nga teewal xam nga ñan ñoo fa ne Abu Jahlin Abu Jahlin ibnu Hisham Jubayru ibnu Mut'im طعيمة ابن عدي حارس ابن عامر شيبة ابن ربيعة عتبة ابن ربيعة أبو سفيان ابن الحرب أبو البختر ابن هشام زمت ابن الأسود حكيم ابن هزام نبي ابن الحجاج منبه ابن الحجاج أكوني وخ أمية ابن الخلف fukk ak ñett yi kenn ku ne yaa représenté seen famille muy sa néegu baay ñu daje ci assemblée bi lan la ñuy daje dañoo bëgg a liquider Sayyidina Muhammad am génn góor guy yëngu ci buntu assemblée bi ñu dégg muy yëngu ñu tëjji yow loo fiy def mu ni man de Najd laa jóge waaw looy wut ñun waa Najd dañoo dégg Muhammad muy woote benn yàlla ñu dégg ni da ngeen a war a daje tey ngir liquider ko waa Najd yépp ni naa leen teewal pour jox leen xalaatu Najd ngeen xam ni waa Najd ànd nañu ci liquider Muhammad moomu yow góor gi yaay kan mu ne am na ku doon woote wéetal yàlla ca Najd day xalaat bi ñu joxe ba rey ko man góor gi maa ko joxe gaa yi ni ko bismillah bokkoo ci famille bi waaye aksil moo tax Alaaji Malik ni Xuraysh fa ne am na kenn ku leen rax ku tudde boppam Najdiyun ku bokk Najd góor ga kan la nekkete Iblis la mu dugg ci biir toog ñu ni ko léegi góor gi comme yow bokkoo fi neutre nga yaay présider way réunion bi mu présider kenn jóg Abu Jahlin déedéet Umayya ibn Xalaf jóg
Umayya loo xalaat ci Muhammad nañu ko rey Iblis ni ko mooy naj diyu gi rey gi du problème nu ñu koy reye mu ne ko dañu koy dugal ci néeg kaste buntu ba kaste fenêtre ba bàyyi ko fa bu lekkul naanul ñetti fan dee ñu toj néeg ba daaneel ko ci kawam waxam jeex moom la alquran naan wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka mooy loolu góor gi ni ko yaa dof bi sa rëyuka xale bii ni mu rëyee làmmiñ ni baat bi neexe nga tëj ko ci néeg buy yuuxu waa dëkk bi di ko dégg te buñ ko déggee dinañ ñëw génne ko mu rey ñu toogal mu toog xalaatam ànduñu ci keneen jóg kan moo jóg Jubayr ibn Mut'im luy sa xalaat mu ne nañu ko rey problème bi du rey nu ñu koy reyee mu ne li ma d'accord mooy dañuy jël benn tànkam yeew ko ci gëlleem beneen tànkam ñu yeew ko ci beneen gëlleem dàqandoo ñaari gëlleem yi bu bii jaaree droite bii jaar gauche mu xar dee mu jeex wala ñaari gëlleem yi bu ñu bokkee fu ñu jaar génne ko dëkk bi buñ ko gisatul mu jeex mu ni ko bi sa rëyuka yaa dof xalaat kii nga xam ni gëlleem rek la mën kii di wax ak gëlleem yi ko tontu nga yeew ko ciy gëlleem dina conlangal tànk ya ba yëg ca gëlleem ga ñu ñàkk suñuy gëlleem ba pare mu dem wuti doole ñëw rey ñu barki déem boo njaay la xëccoog Abu Jahlin ay gëlleem ba ñuy laaj ku moom gëlleem yi moom waxul daa jël loxoom rek teg ci gëlleem gi ni gëlleem gi ku la moom gëlleem ga naan ko nahnu hadaya min Habib ibni Malikin ila Muhammad ibni Abdillahi rasulillahi kii wax loo gëlleem nga di ko yeew ci gëlleem boo koy def di ñàkk gëlleem doxal kooka toog ñu ne nu ñuy def Abu Jahlin jóg ni am naa xalaat ñu ne ko luy sa xalaat Abu Jahlin ni sama xalaat mooy ñun fukk ak ñett lañu dañuy dem buntu këram rang fa guddi bu tëddee ñu xaar ko bu jógee fajar di julli ji fekk ku ne ci ñun fanaanoo nga yat boo yoree yat taxaw buntu néegam buy génn rek ñu dóorandoo ko ñun ñëpp ca saasa mu dee ca buntu néegam ñu dem waa Banu Hashim ba mu bokk bu ñu nee nañu leen dédommager fukki famille ak ñett lañu famille bu ne cotiser ñu dédommager leen du metti Iblis ni ko ni'ma ra'yuka sa xalaat rafet na d'accord naa ak yow ñu voté procès de loi wu Abu Jahlin d'accord léegi guddi jot na damay tënk lu bari ndax heure bi guddi jot na ñu ngi rang buntu kër Sayyidina Muhammad nabee ngi ci biir Jibril ni cëpp dugg Jibril bu daan ñëw nee naa la mën nga firi ni bultuf lay doon kenn du ko gis nabi rek a koy gis Jibril dugg ni nabi bul fanaan sa néeg génnal ci guddi gi mu ne ko ana gaa yi ñu ngi ci buntu bi may yow la ñuy xaar pour ray la nu may def ba génn mu ne ko jëlal suuf rek nga jàng ci yaasin balaa yubsiruuna nabi jël suuf ci biir néeg bi yaasin wal qur'aanil hakiimi innaka la min almursalin ala siratin mustaqim tanzilu alazizi arrahim litunzira qawman ma unzira abaa'uhum fahum ghaafilun laqad haqqa alqawlu ala aksarihim fahum la yu'minun inna ja'alna في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون tëfli génn taxaw ci buntu néeg bi gaa yaa ngi koy gis bi muy taxaw ci buntu bi mais mu sànni suuf si laal leen ñoom ñépp ko ne suuf sa la muy ndaw ndaw sa bopp am na suuf ñu tàmbali di nelaw ku ne fa nga taxaw yaa ngi nelaw ak sa yat nabi romb la dem bi muy dem woo naa ibn Abi Talib ni ko fanaanal ci néeg bi ñoom ñii li ñuy saay man rek la ñu wóolu maa leen dencal seen alal kaye bi ci néeg bi bind naa ci seen tur ñoom ñëpp ku ne nangam bi mu ma dénk bind naa ko ci boo yeewoo ci suufu rondal gi benn koppar foora nga fa alal jooju fa ne ñoo ko moom nga jox leen seen xaalis te fekk ba Medinatul Munawwara moo tax kenn du yonent bi aha lil a'daa yaquzu qabdatan heure bi daal moo ma jaaxal defe naa Cheikh El Hadj Abdoul Aziz wax na ci gàddaay googu de. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Malick. nakrim bi man amarahu bil hijra. oh déggal góor ga bàyyi Serigne Maodo Sy 40 ans zéro faute Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh nee na kaawteef tedd nga ci kan mu ne ki nga xamante ni suñu boroom moo ko digal pour mu gàddaay. amarahu bil hijra rabbul wara laylan li daaril hijra. suñu boroom moo ko digal guddi ni ko gàddaayal fan la jëm mu nga jëm ca këru gàddaay ga muy Medinatul Munawwara. min nakatin ma'a rafiqil karim
fan la jóge mu ngi jóge Makkatal Mukarrama Alaaji Abdul Aziz ku mu àndal mu ni mu nga àndal xaritam bu tedd ba صديقي المعروف ذي الجاه العظيم xaritam ba mooy kan mu ni Aboubacar Siddiq borom daraja ju màgg ja moom la àndal واتصل أمرك كما بي أمر ndigal a ngoog de ndigal jot na Aboubacar bi mu jotee ndigal li d'accord naak yonent bi waaye soppiwul ndigal li mbay Serigne Mansour yàlla na yàlla dolli leeram da daan naan ndigal dafa am ndugal am ndigaale am ndigal boo mënee defal boo mënul defal lépp njëriñ la te du la génn ndugal boo mënee bul def boo mënul bul def ndax lépp musiba la te ci sa kaw la jëm ndigaale xaaral ki nga ko séqal mu def wàllam nga def sa wàll Aboubacar nag ndigal la jot waaye nañ ko joxe ndigal la noonu la ko respecté كما بي أمر بدون تصريف فنعم ذا الوزر Alaaji Abdul Aziz Dabakh nee na nañu ko digale noonu la ko defee fa ni'ma ak a baax dal wasar wéeruwaay bii di Aboubacar ni mu wéeroo ci yonent bi خرج ليلا معه للغاري ànd naag moom xonti moomu nga doon wax di xaaru abi sawru fa la dugg di làqatu moom ak Aboubacar Siddiq في حفظ مولانا العلي ستاري mais yàllaa koy aar lu waral yàllaa koy aar mooy mu ngi ci xunti mi yàlla yabal ñaari pitax ci buntu xunti mi pitax yi ànd nañu pitax mu jigéen bi nen na tàgg na mu ngay boof ca buntu xunti ma yàlla yabal jargoñ bi ñëw ràbb lënd ci buntu xunti bi na bi duggee ba pare ci la loolu xew waa Màkka bi ñu ñëwee ba ci buntu xunti mi ñëw gis pitax mi ñu daal ni fii nit dugg fi bu fi nit duggoon pitax mi dina naaw ba pare kon tàgg bi dinañ ko puus beneen bi mooy lënd bi bu fi nit duggoon mu jóg fi looloo waral jotu ñoo dugg te booba Aboubacar a nga leen di gis mu nga naan nabi gaa yi dinañ ñu gis ñu ngi nii nabi naan ko laa tahzan bul jàq inna allaha maana xoolal ma yonent bi gis nga Moussa ba mu àndee gaawam yi gaa yi naan ko inna la mudrakun dinañ ñu dab dañu leen kallaa inna ma'i rabbi maa ngi ànd ak yàlla nabi nag bi muy wax ak Babacar ci modeste gi wàcce boppam gi da ko ni laa tahzan inna allaha maana yàllaa ngi ànd ak ñun kon bokkul ak yonent yàlla Moussa حفظ الحفيظ حتى وصل suñu boroom a nga koy aar ba ñoom ñaar àgg nañu alif ga aliful isnayni la ليسرب هناك نال الأمل ñoom ñaar ànd nañu ñoo duggandoo Medinatul Munawwara لم يلق في سفره خير البشر mais bi ñuy dugg Medine problème am na ndax Aboubacar dafa doon soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi doon idolam xam nga réew mi am na ñu fi woowee Jams ñàkkul ni Jams moomu Ibrahima la tudd sax wala Momadou waaye bëgg gu mu bëggoon James Brown waral muy fecc di solo ni James Brown di solo tax ñu koy woowee Jams Aboubacar nag dafa toppandoo yonent bi ni nabi di solo ni nabi di doxe ba pare mu xaw a tolloog nabi donte na boo ko dàq nag ba nuroog nabi façon doxin bi ñu ne tëll buntu bi Madinatul Munawwara gaa yi mënuñoo xam kii mooy Babacar wala kii mooy yonent bi ndax ñoom ñaar ni ñu leen wax ni waa ji noonu lay doxe Aboubacar toppandoo na waa ji ba noonu lay doxe ni ñu leen di waa ji noonu lay soloo Aboubacar toppandoo na waa ji ba noonu lay soloo ñu am problème mu kan mooy waa ji ak kan mooy idole bi mais Aboubacar ngir dégager responsabilité am wala ni mooy surga bi mu jël kaalaam moom la sabam Seydi Maalik ni islaalu sayyidina siddiqu arrafahum iyaahu Aboubacar dindi kaalaam ñoom ñaar ñëpp a kaalaw Babacar dindi kaalaam ñëw ba ci nabi daal di tàllal kaala gi bi mu tàllalee kaala gi waa Madinatul Munawwara ni ñaar ñi ànd kenn ki di patron bi kenn ki di surga bi kii jël kaalaam tàllal ko di ko dékkal ki nga xamante ni mooy kenn ki kon surga mooy defal noonu patron kon ki yëkkati kaala gi mooy xarit gi ki ñu tiimale kaala gi mooy sayyiduna Muhammad waaye buntu Madinatul Munawwara waa Madina yëpp génn nañ ci buntu bi am na ñu yore xeej am na ñu yore jaasi kenn ku ne yaa ngi taxaw ñuy xaar waaji waaye am na genn màgget goo xam ni moom riiti rek la yor taxaw ci buntu bi mu ñëwee ba ci buntu bi ñu ne ko looy doyee riiti sëriñ bu toll ni Muhammad ñu di ko xaar amoo looy yor lu dul riiti mu ni ñi yor jaasi dañoo yor jaasi ngir ku nar a laal Muhammad ñu rey la ñi yor xeej noonu man manuma xeej manuma jaasi man fecc laa man sama riiti gii laay téye bu dugg see bu ñu ko dóoree tala albadru alayna mari weñ sama ndigli côté droite weñ ko sama côté càmmoñ ni ko sang bi maa la bëgg sallallahu alayhi wa sallam نحن الجواري ضاربات ليس في ضربها والله من إذن dégg nga جواري kere bis boobu la fecc dagan دفوف
benn bis boobu fala fecc dagane fala fecc araame xanaa fecc ci lu baax te nag dayam mooy fecce mooy li waa ji naan yëngal ci say mbagg aayul ليس في ضربها جواري ñu ngay dóor tabalaya ñu ngay naan tala albadru alayna min saniyati alwidaa'i wajaba ashukru alayna ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا محمد نغاي أو مرحبا محمد نغاي أو مرحبا محمد واي نبي نغي دوغ مدينة واي جوخنتي لين لوخو واي بالونتي اك سانغ با نغي دوغ مدينة المنورة واي جوخنتي لين لوخو بالونتي اك واي نبي نغي دوغ مدينة المنورة شريف jox ma loxo baalu baax baal naa la baal maax yal na yàlla boole baal ñiy seetaan yal na yàlla def jàmm ci réew mi waaye Abdallah baal maax waay suñu mag Alaaji Mouhamad Fall yal na xippee aljana ci barke Yonent bi barakallahu mbay dafa mel ni li ñu fi amoon ci waxtu ba ñu ñeg see nag xam nga mbay damay jox Chérif kàddu gi xam nga da nga ni El Hadj Abdoul Aziz Dabakh nee na kër Abu Ayyuba al Ansar fa la ñu wàcc mooy daaru Abu Ayyuba waaw ndeysaan est-ce que xam nga kër gi titre foncier bi nabee ko moom dafa am ko ñuy wax tubbalawal dafa jekki ba mu yàgg mu jóg Éthiopie la ne woon ni day toji Kaaba moo jiitu Abraha waxul kenn fu mu jëm nag xëy na daal ni day dem toji Kaaba dajale na armée mag yépp di dem waxul kenn fu mu jëm bi mu jógee Éthiopie ñëw ba Medinatul Munawwara feebaru waga dal ko fa mu campé feebar bi dal ko mbooleem dermato ñi mu àndal ndax ñoom bu ñu daan tukki dañuy ànd ak i docteur ñu seet yaram wi yépp mais xamuñu lu ko dal gisuñu feebar bi ñu jox ko ndoxu siti yeeg kurobët yeeg garab gu ne ñu jox ko feebar bi di gën a garaaw mu tànn ci biir équipe bi àndoon naag ñuy seetkat ay seetkat seet yàgg na fi mu tànn ci juróom-ñaar fukki seetkat juróom-ñaar fukki yoon nu tànn juróom-ñaar ñi dàqa seet ci ñoom juróom-ñaar yooyu kenn ku nekk buur ni la damaa bëgg nga fanaanoo ma mais buur waxu leen fu mu jëm waxu leen nit lan la fanaanoon leen ma xoolal ma sama feebar kii dem fanaan ci waxin parcelle ma nuyu waa parcelle yi di sopp na bi ci waxin kii fanaan Fann Résidence am na ku fanaan Point E am na ku fanaan am na ku fanaan Ponti am na ku fanaan Caaroy am na ku fanaan Mbaaw am ku fanaan Pikine buur bi jox leen heure te heure yi bokkul kenn ku ne bi ngay dem buur boole la kenn ku la garde pour ñu bañ a gisante ñoom ñépp ku ne xëy ànd ak sa garde ñëw ci buur ki jëkk a ñëw dafa ñëw ni ko buur waxoo foo jëm de waaye yaa ngi jëm Màkka Kaaba ga ngay toji feebar bii la dal boo bàyyiwul destination bi nga jëm ak yéene ji nga am muy toj Kaaba gi feebar bee lay rey kenn mënu koo faj mu ni ko aha mu ni ko waaw mu téye ko mu toog deuxième personne ñëw wax loolu troisième wax même chose quatrième ba 7 personnes yépp wax loolu buur ni fii fan la ban correspondant moo am entre fii ñu dal di Yasriba ak Màkka gi ma jëm ñu ni ko Yasriba gii waa ji nga xam ni moo tax ñu tabax Kaaba Muhammad la tudd booba Ahmad la ñu koy wooyu ndax juddoogul ñu ne ko Ahmad la tudd Ahmad boobu bu gàddaayee Màkka ga nga jëm fii lay ñëw te bu génnee àdduna fii la ñu koy denc muy dëkk bii buur ba ni man dootuma ñibbi fii laay toog fii laay dëkk tabax ay appartement dëkk fa tabax fa benn appartement daal ni kii nag tudde naa ko Sayyidina Muhammad jox naa ko ko addiya te juddoogul xaw ma dinaa ko fekkeem duma ko fekke waaye ku mënti fekke juddoom na ngeen ko jox appartement bii moo ko moom defar benn leetar def ci min tubba ila ahmada shahidtu ala ahmada annahu rasulun min allahi bari'un nasami fa law mudda umri ila umri la kuntu waziran lahu wa ibnu ammi def ko ci leetar kaste enveloppe bi di ko joxe téye ko bi mu demee ba wóolootul boppam mu jox ko presse éditier bi kooku wóolootul boppam jox ko presse éditier wam kooku wóolootul boppam ba ci Abu Ayyuba al Ansar mu téye leetar bi appartement baa nga fa rek boo xam ne addiya la ju tubba jox addiya Sayyidina Muhammad Abu Ayyuba nag bi mu déggee ni am na koy woote Makka mu yebal juróom benn
juróom benn ya Abu Lulu ko jiite mu jël leeturu tubba boobu jox ko ni ko demal Màkka te nga déglu am na ku ma dégg ko fay woote nga déglu ko boo amee ci moom lu leer nga jox ko lettre bi Abu Lulu nee na ma jóge Medinatul Munawwara booba Yasriba la tudd ñëw Màkka ma fekk juróom benn mooy li ma laaj maag naan waawul la dal aqabatil ula Abu Lulu mu ngi ànd ak juróom muy juróom benn mu taxaw dégg koy woote muy laajte di laajte ba ñu wan ko fa Muhammad ne nee na maa ngi fekk Muhammad a ngi taxaw saxaaba yaa ngi ko wër ma téye leetar bi rek toog di déglu nabi dafa nii rek xool ni may Abu Lulu te masumaa gis masumaa dégg 400 kilomètres diggante Médine ak Makka kii ya nga Médine mu nga Makka mu taxaw rek mu ne koy Abu Lulu ni ko mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko jox ma sama lettre boobu lettre bi Abu Ayuba la ko jox ci Tuba la wël la jóge muy maamam man manumaa liir de àllin liiral ma lu ci ne àllin dajji avant àllin di wax nabi ni ko shahidtu ala ahmada annahu rasulu min allahi bari un nasami falaw mudda umri ila umri la kuntu waziran law wabnu ammi kase signé par Tuba la wël du looloo ci ne àllin liir ni ko liye ci ne Abu Lulu delluwul dafa tuub juróom yooyu tuub muy juróom benn moo tax samam Seex Alaaji Abdul Aziz Dabaax ni bi mu ne tëll Medinatul Munawwara moom nabi kër Abu Ayyub al Ansaar fa la dal ndax gëléem gi moom it xam na ni fii mooy kër nabi bi ñuy xëccoo gëléem gi nabi bàyyi leen ko rek xam na fa mu jëm ñu bàyyi gëléem gi dox di wër Médine ba dugg kër Abu Ayyub al Ansaar muy appartement bi ñu tabaxal nabi te Tuba tabaxal ko gëléem nga sukk fa nabi ni kon hunal mahallu fii mooy place bi foofa la nabi dëkk ba mu génne àdduna fa lañ ko deeñ wasalaamu aleykum wa rahmatullah Chérif Maami kaddu jërëjëf tafsir Abdourahmane alhamdulilahi rabbil alamin ci fi nga ko jaare ci sa maam ju baax ji sa baay ju baax ji Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh waa ji nee na ko cey Alaaji Abdou saw tur dafay mel ni lem sa jëmm du sàppi ndax da ngaa saf xorom moom Cheikh Alhaji Abdoul Aziz nee naa la dafa feebaroon feebar bu doy waar feebar bi wérul giiru dundam wérul ba nu muy jee boromam feebaru Alaaji Abdu boobu du wér ba yomal qiyam ndax feebar boobu ku ko feebar dafa am fuñ lay hospitalisé boo ma laajee foofay fan maître ma ne la foofay aljanna te sëñ Abdou dafa ñaan yàlla bu fa duggee yàlla na fa feebar bi yokkoo ñu ne ko waa maam Abdou feebar bi feebaru lan la mu ne mooy cofeel gi ma am ci yonent bi moo tax mu ne su ma tëddatee feebar bu ma kenn pikiir bu ma kenn jox comprimé nañu ma taggal yonent bi mbala ñu bàyyi ma tagg rasulaay ngir mën a wér man Alaaji Abdu pikiir fajuma comprimé fajuma su ma lekkee sa ceeb ba ne la neex na dem la ko sagale waaye suukar safatul ci man kaani wexatul ci man Alaaji Abdu ne inna hubba nabi xaalata laxmi jaxasoo na ak sama yàpp yëpp cofeel gi ma am ci yonent bi wa isaami jaxasoo ak sama yax ba dëgg sama biir yuq booy way yonent bi samay moelle day vibré wa dama duuna riyaa yi cofeel gi ma am ci rasulullaay dafa jaxasoo ak sama deret te li may wax dara wal si sa gisal maam Abdou nee na bu yomal qiyaamee nit dina jóg di dugg aljanna malaaka yi di gaññ naan ko way yàlla xanaa xama woon diw mu ne xam naa ko nu ma koy def amoon na cofeel ci yonent bi bàyyi leen ko mu dugg xubbu taaha lil musdibina najatun wa amaanun min hawli yowma liqaa'i